juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu nañu ko jukki rek waa F24 di xam ne nag dinañ amal dialogue du peuple ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin bi ñu dëgmal naka noonu ñi ngi xam ne dina amal ab rassemblement fukki fan ak ñeent ci weeru juillet ñu ngi ko wax nag tey bi ñuy jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi. leneen ci ay xibaar ginnaaw bu lu gis ba ñu defal ca makkaan Ousmane Sonko te ñu koy layal naka daal di ñaawlu li nu mel ordre des avocats naka daal dinañu génn rek xam ne lépp la nga xamante ne dina gàllankoor li nga xamante ne moo di liggéeyu avocat bi dañ ko war a teggi ba mu set we ñoom ñi la nag ñu ngi xam ne lu nu mel ci ab communiqué bi ñu daal di xaatim. jullit yi nekk ci biir Sénégal atum ren nag ñaari tabaski lañ nar a amal li ko waral nag niki démb bu ñenn ñi ne gis nañ weer wi rek ñenn ñi dañ ne gisuñu ko ba tax na rek ñaar fukki fan ak juróom-ñett ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent dinañ amal ay tabaski fii ci diwaan bu Sénégal. leneen ci ay ponk ci diwaan bu Kolda nag lu toll ci juróom-benn weeru campagne sociale jëm ci wàllum sensibilisation weer ñeel wàllum bonne nutrition nag lañ fas yéene amal nag ñoom ñi ne daal dinañ ko lancé ñi ko def nag mooy bureau régional bu conseil national jëm ci wàllum développement de la nutrition di ngeen si déglu reportage bi ñu seen ndaw ba ñu toowal ca boobule diwaan amal El Hadji Amidou Sow mbokk yi lii lépp ab tënk la nees gis ñu yaatal. dal leen ak jàmm ci xibaar yi ni leen ko doon junde ca bopp ba lañ koy doore rek waa plateforme F24 niki tey nag amoon nañoo taskatu xibaar yi am ndaje ñoom nag daal nañu lancé dialogue du peuple bi nga xamante nag fas nañ ko tàmbali ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin bi ñu nekk ca boobu leen ndaje nag ñu fas yéene see waxtaane li ñu ñàkk a d'accord ci ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall ak li nga xamante nag moom lay yoon di doxee jamono jilee ñoom ñi leen nag ki xam ne nag dinañ amal ab rassemblement fukki fan ak ñeent ci weeru juillet bi ñu dëgmal Ibrahima Mansali moo ñu teewaloon ca boobu leen ndaje ñu seetaan reportage bi ñu ci amal. Les forces vives de la nation di F24 daal di lancé niki tey lii di dialogue du peuple ginnaaw ouverture du dialogue politique bi nga xamante ne njiitu réew Macky Sall daal di koy lancé fale ci palais de la République ndaje boobule sax daanaka ay kàngam yi fare ci universitaires yi ñooy animé ponk yu bëri. tey jii dañu tàmbale li ñuy wax dialogue du peuple dialogue boobu nag ci ñaari anam lay amee benn bi mooy day fay atelier yoo xam ne ay présentiel lay rek nit ñi dañuy toog di waxtaan ay kàngam ay borom xam-xam dañuy toog di waxtaan beneen bi nag mooy dañu ko def en ligne maanaam réseaux sociaux yi la ñu utiliser pour que nit ñi wax ci seen xalaat wax ci lañ xalaat ci ñaari thématique la ñu jël parce que ñeent la ñaari la ñu njëkk a jël ñu wax ci ak justice à deux vitesses semaine bi du lundi au vendredi nañu ci waxtaan bu baax a baax fàttali nit ñi ba ñëpp jàpp lan mooy dëgg te bu ñu jàppee dëgg ñun ñëpp xam naa dañ mën a ànd dem uti jàmm. question troisième mandat ak lii di justice à deux vitesses bokk na ci li nga xamante ne moo indi fitne ci biir réew mi bu ñu sukkandikoo ci plateforme F24. ñi nga xam ne rey nañ leen te dara taxul ñu rey leen dudul nguur boo xam ne dafay waaj a def li ñuy wax coup d'état constitutionnel parce que coup d'état constitutionnel mooy nga violer constitution bi benn troisième mandat loolu moo coup d'état benn la donc li waral ñu rey ñoo ñëpp loolu dong la maanaam waaj coup d'état constitutionnel waaj itam li nga xam ne mën nañu wax sélection des candidats te sélection boobu mu bëgg ak troisième mandat bi mu bëgg moo indi musiba bi ci réew mi yëpp ñaari at yëpp li fi xew yëpp loolu dong moo ko waral. ngir jeexal première phase dialogue du peuple boobule sax ay activités yu bëri mu ñuy xarandi yi ci mel ni tabaski pour tous. donc bu ñu paree ci loolu ci la ñuy def le 23 juin une action de masse ñu invité Sénégal yëpp ñu demee wëri détenu yëpp def action de masse ak action de terrain le vendredi 23 juin distribution de flyers ak signature de pétition. Par tous les Sénégalais dans tous les endroits du Sénégal le 23 juin dañuy def distribution de flyers pour tabaski pour tous parce que mënuñu tabaski te suñu mbokk yi ñu ngi ci kaso yi ñoom tamit dañu war a tabaski. plateforme F24 di ñaawlu génn ko gouvernement bu Amadou Ba fan yële yi ñu génne ci lu ñeel question nervi ba tey F24 di ñu xam ne ni kat fukki fan ak ñeent ci weeri juillet bi ñu dënmal ci rassemblement pacifique bu mu war a amal ngir dàq lii di ñetteelu candidature bu njiitu réew mi Macky Sall ak justice à deux vitesses.
leneen ci ay xibaar ñiy layal Ousmane Sonko nag yàgg nañoo ñaawlu li nga xamante nag moo di blocus ba ñu def foofu la ca buntu makkaanu seen client fare ca cité kër góor gi ngeen xam ne rek daf leen tere ngir ñu gisante ak moom mile boobu leen mbir nag di leen tere ñu amal seen métier ni mu war a rek di métier avocat maanaam layal seen ab client nag ñi nga xamante nag ñoo fare ca ordre des avocats ñaawlu nañ ko bu baax a baax ordre bi nag di xam ne rek yenn ci ay droit yi nga xamante nag bi le métier daf ko daal di soxla rek ngir mën a wëyal li ni mel maanaam yu ci bokk ci mën a gisante ak client waaye tamit client am bu ko soxlaa ñu mën a gisante te du am benn gàllankoor conseil de l'ordre des avocats nag di woote rek ngir ñu dindi bépp gàllankoor ci nu mu gën a gaawee ba nga xamante nag da leen di tere seen ay ñooñ rek ngir ñu mën a amal seen ab liggéeyu avocat ci ni mu waree wala sax lenn la nga xamante nag dina tere rek ki la di avocat bi mën a gisante ak client am. fanweer ak ñeenti kuréel ak ñu yëngu ci wàllum koom nag di ay doomu réewu Sénégal di dund fële ca biti réew ñoom nag li ñuy ñaan rek ngir ñu indi ay leeral ci fukk ak juróom benn nit ñi nga xamante nag faatu nañ ci jàppante ji fi amoon benn fan jàpp ñetti fan ci weeru juin ñoom ñi la sax dañoo xaatim ab mémorandum jëmale ko ci acteur yu Sénégal rek ngir ñaawlu bu baax a baax jàppante yi nga xamante ni amoon na fi ak loraange yi nga xamante ni jot na ko jur ci réew bu Sénégal mu nekk ay représentant yu bokk ci ay association yu wute ay groupe de société civile naka noonu ay taskatu xibaar waaye tamit ña nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllum politique naka noonu ay ndongo ak ay universitaire ba si sax ay artistes ñoom nag li ñuy sàkk mooy ndaw ñi ñu gën a ànd ak dal naka noonu acteur politique yi ngir jàmm ak salaam sax ci réew bu Sénégal ñoom nag ñu ngi ñaax état bu Sénégal rek ngir mu gën a bàyyi xel li nga xamante ni moo di bëgg-bëggu ndaw ñi yooyu les kuréel nag di ay organisation toll ci fanweer ak ñeent daal dinañu rafetlu bu baax a baax woote waxtaan bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall daal dina koy sàkku ndem bu dee sax seen gis-gis mooy boobu lee woote waxtaan dafa war a na laal ñëpp rek ba si sax ñi nga xamante ne dañuy dund caw biti réew te di ay doomu Sénégal waaye tamit ñu ngi encouragé képp ka nga xamante ni wuy ji na ca boobu lee waxtaan waaye tamit di respecté rek li nga xamante ni moo di choix maanaam gis-gisu ñi nga xamante nag dañu lànk rek bañ a wuy ji ca boobu lee ndajem ñu àddu wax ci leneen Guinée Conakry nag di joxoñ baaraamu tuuma njiit yu Sénégal rek ñi day xoxatal rek seen ay doom ya nga xamante dañu bàyyeekoo foofule ca Guinée nekk ci réew bu Sénégal njiitu gouvernement bu transition bu Guinée Conakry di docteur Bernard Goumou moom nag daal dina évoqué rek yenn xeetu maltraitance ya nga xamante nag ñenn ci ay réew yu CEDEAO seen ay doom sax dañ koy daal di rek subir moom nag muy def allusion rek réew bu Sénégal moom mi la doon yëgate ay kàddu rek ci ba ñuy ubbi benn yoon ba nga xamante nag mu ngi woon ca xàll bu Guinée Conakry di wax ne rek réew bu Sénégal ci ndorteel weeru juin bi nga xamante nag amoon na ay jàppante ba ay nit jot si ñàkk seen ay bakkan ay doomu Guinée nag dañ leen a génne ci anam yu jaar yoon fii ci réew bu Sénégal ndax Conakry dina fayu am déed docteur Bernard Goumou di xam ne nag réew bu Guinée day des rek ci li nga xamante ni mo politique de panafricanisme maanaam yemale bépp réew bu Afrique ak ay doomam bi nga xamante nag moom la njiitu réew ma di Mamadi Doumbouya di doxal ba mu faloo ba léegi moom mi la di si yokk ne rek Guinée li ñuy ñaan rek mooy ñi nga xamante nag ñooy autorités yi si yenn dëkk yi rek bàyyi li ñuy xoqatal yenn doom ya nga xamante ne dañu bàyyeekoo ci Afrique te ñëw seen ab dëkk moom mi la di xam ne nag ay waxtaan war na am ngir indi saafara ci lu ni mel. ñu àddu wax ci baccalauréat technique 2023 yooyu lay résultat nag mu ngi tàmbalee génn ci suba ba léegi fële ca diwaan bu Tambacounda yéen fa jotoon nemmeeku nag ci ay résultat dal na xel lu toll ci juróom-benn fukk ak juróom-benn candidat yu doon composé rek fanweer yi daal dinañu am li nga xamante ni moo di seen bac d'office maanaam ca premier tour ba fanweer ak ñaari nag dañu war a dem rek ca second tour ba ñaar ci ay mention bien ak juróom-ñaar ci ay mention assez bien nag lañ fa daal di nemmeeku fële ca diwaan bu Kédougou président jury 1428 Moussa Sène daal dina rek joxe résultat ya nekk ca lycée technique industriel et minier Mamba Guirassy yooyu les résultats nag lu moo xam ne nag ca série sciences ak technologie de l'économie et de la gestion fukk ak ñaar ci ay candidats rek ñoo am d'office juróom fukk ak ñaar ñoo war a dem ca
examen second tour ba ci lu toll ci téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar ci ay candidats yu doon composé ca série science ak technologie bu industriel et du développement durable lu toll ci juróom-ñeent fukki candidats rek ñoo daal di composé fukk ak ñaar yi am nañ li nga xamante ne que moo di seen examen d'office ñaar fukk ñoo war a dem sa second tour ba lu ñeel wàllum série T2 ba nag ñett ci ay candidats ñoo doon composé ñaar ña moom daal dinañu am d'office rek kenn ka moo war a dem ca épreuve bu second tour. leneen ci ay xibaar douane sénégalaise nag daal di teg loxo sinébar bu bëri ñu xayma ko rek lu toll ci ñetti téeméer ak ñeent fukki millions si suñu koppar yi lay jàpp nag ñu amee ko ci digg réew bu Sénégal lu si mel ni Kaffrine jàpp Koungheul ak sax ci Petite Côte bi Mbour Joal ba si région bu Fatick yaatali ak Astou Baldé. diggante njeexintalub weerub mai jàpp weerub juin douane sénégalaise bi jot na saisir lii di drogue ak yenn médicament ci lim bu toll ci ñetti téeméer ak ñeent fukki millions ci suñu koppar xibaar boobee division de la communication et des relations publiques des douanes moo ko xamle dëkk bi di Missirah Wadène sa département bu Koungheul douanier yi teg nañu loxo lu toll ci ñeenti téeméer ak fukk ak ñaari kilogramme ci ay médicament ci valeur gu toll ci ñeenti fukk ak juróom ñaari millions yu toftalu juróomi téeméeri junni ci suñu koppar diggante Palmarin ak Nangaan yi tamit douane teg na loxo ñaari gaal yu doon jàllale chanvre indien ci lim bu toll ci 35 millions 800 mille francs CFA waaye douane bu Pikine saisir na fukki carton yu amoon ay médicaments te valeur bi toll ci 3 millions ci bataaxalu pour douanier yi ba tey xamle nañu ne brigade fluviale bu Saint-Louis jàpp nañu juróom-ñaari fukki millions ci ay médicaments vétérinaires ak yenn produits ci valeur 21 millions 400 mille francs CFA ci dëkk bii di Ndioum Diéry département bu Podor waaye juróomi fukki carton yu médicaments vétérinaires teg nañ leen loxo sa Njawar limam toll ci 48 millions 650 mille francs CFA douanier brigade bu Mbour teg na loxo ñaari yoon lii di chanvre indien sa Thiadiaye ak zone de Pointe de Sarène ci lim bu toll ci 65 millions de francs CFA waaye brigade mobile des douanes bu Gossas ci alxamis bi ñu weesu xemoo ko fukk ak ñeenteelu fan ci weeru juin teg na loxo ay produits aphrodisiaques ci lim bu toll ci 59 millions de francs CFA ñu ëpp ci samba bo yu bëggoon rawale drogue yooyee teg nañu leen loxo administration douanier bi lu mu xamle rek mooy dina def kem kàttanam ngir jàpp képp kumbu boo rawalee lii di drogue ak bépp xeetu mbon gu mun a lor askan wi. comme niñ ko defee woon ci korite gi julli ji nekk ci réew bu Sénégal nag ñaari tabaski lañ nar a amal niki ren ginnaaw bi nga xamante ni commission nationale de concertation sur le croissant linéaire daal dinañu génn rek niki démb di wax ne rek bés bi ñu jàpp tabaski ren bi day dëppoo rek alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin li ko waral nag mooy weer bi feeñul niki démb kon nag tey ci altine lañuy mottali fanweeri fan niki ëllëg nag ci talaata ji yemoo ko ñaar fukki fan ci weeru juin mooy nekk benn fan ci weeru tabaski di Zul Hijja sa wet ga nag coordination des musulmans di Sénégal nag ñoom dañoo xam ne ni ki démb ne nag gis nañ weer bi ginnaaw bi ñu amee ay xibaar ci ñi nga xamante nag ñoo nekk ci biir réew mi naka noonu ci biti réew ñoom ñi la nag àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin lañ nar a war a amal nag seen fête bu tabaski di xam ne nag ne talaata ji ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin mooy nekk bés bi nga xamante ne ni moom la ñu jàpp rek di taxawaayu Arafat. dañuy dem ci xibaaru biti réew ci réew bu Mali naka noonu Uganda ak sax fa nga xamante ne moo di diggante Israël ak Palestine bu ñu fa jógee dem ci diggante Pékin ak Washington ki ñu jàngalat li xew ci yooyu la dëkk di suñu ndaw Cheikh Tidiane Thiam. ca réewum Mali tiitaange jëm ci jihadis yi ak wuute gis-gisu politique yu bari tax na ba gox yu bari féete ci ngepp bi ak ci digg réew mi amaluñ fa woteb référendum bi waroon am démb ci dimanche ginnaaw bi réew mi nekkee ci loxo militaire yi ci diirum ñetti at. lu toll ak juróom-ñetti millions yu toftal juróom-ñeenti téeméer ci ay doomu aadama ñoo waroon a wote ab constitution bu bees maanaam wote ci waaw wala déet ngir yokk doole njiitu réew mi région yu mel ni ki Kidal ak Manéka jotuñoo gis sax jumtukaayi wote yi ndax ñàkk kaaraange giñ fa nemmeeku li ko waral mooy jihadis yi dañuy dëgëral seen taxawaay ci gox yooyu. ca Uganda lu tolloog ñeent fukk ak benn ci ay doomu aadama ñoo jot a faatu ci guddeeg aljuma jàpp samedi ci ab song bu jihadis yi def ci lycée bu Libéria lu ëpp ci ñuy faatu ay étudiants lañ ginnaaw biñ leen songee
ak ay jaasi ñeneen ñi ñu taal leen. ñenn ci ay responsable armée bi ak police ougandaise bi joxoñ nañ baaraam tuuma ñenn ñu bokk ci force démocratique alliée yi di ab kuréel bu lonkoo ak organisation état islamique. police ougandaise bi ak ñooñ armée bi dëggal nañ seen taxawaay ngir delloosi juróom benni otage yi defkatu ñaawteef yi yóbbaale. ca réewum Cisjordanie lu tolloog ñeenti bakkan ci ay doomu aadama nekk di ay palestiniens jot nañ fa rot ginnaaw bi armée israélien bi sànnee ab missile ci seen kaw. attaque bi jur na ay gaañu-gaañu yu bari tey ci altine bi ci dëkk bii di Jénine nga xam ne jot nañ fa nemmeeku ay jàmmarloo yu tar dox diggante force israélienne yi ak armée palestinienne. bu ñu sukkandikoo ci armée israélien bi li waral song bi mooy fexe ba jàpp ñenn ci ay palestiniens yu ñu suspecté te ñu féetee ca camp réfugié bu Jénine. ay hélicoptère yu ñu armé ñoo sox ay missile ci kaw ay doomu aadama yu armé ngir mën a xàllal soldaar yi ay yoon. njiitu réewum Chine di Xi Jinping fësal na tey ci altine ji ci ab xibaar ne réewum Chine ak États-Unis fas yéene nañoo dëppoo ci ay ponk yu am solo li ko sooke mooy gan ak secrétaire d'État américain bi di Anthony Blinken ca Pékin. ginnaaw ndaje mi doxoon digganteem ak njiitu réew mi boobu ndaje indi na ak déggoo ci diggante ñaari réew yi ba ñu fasante loxo. loolu di ab xibaar bu neex lool njiitu réew mi di Xi Jinping. ci beneen wàll gi secrétaire d'État américain bi di Anthony Blinken jàpp na ni ñaari réew yi dinañ gën a rataxal seen diggante ba yegg ci dindi bépp wuute bi nekkoon ci seen diggante. amaana ndaje mi sax mën naa jur ëllëg ab sommet bi war a dox ci diggante njiitu réewum américain bi di Joe Biden ak njiitu réewum Chine di Xi Jinping. ñu wax ci wàllum tàggat yaram gaynde yu Sénégal yi nag dañu daal di démboo benn bal ku nekk dugalal moromam seen jongante bi ñu doon amal ak Bénin ñeel juróomeelu bëccëg bu ñuy segg ñu war a dem ca Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023 boobule match nul tax rek gaynde yu Sénégal yi duñu amal carton plein ci poule ba nga xamante nag ca lañ daal di bokk rek ñoom ñi la sax qualifié ba pare ca Coupe d'Afrique des Nations bi ñu doon amal ñeenteelu bëccëg ba ca boobule jongante nag ay changement maanaam soppeeku am na ca défense bu Sénégal ba li ko waral nag bokk nag Edouard Mendy ba nga xamante ni départul ak noonu ki la di Kalidou Koulibaly bi nga xamante nag mooy capitaine boobule équipe nationale ca attaque ba tamit nemmeeku nañ fa absence ki nga xamante nag moo di Elimane Ndiaye waaye tamit ki nga xamante nag moo di Ismaïla Sarr ñëwaat na bu baax a baax ca boobule compétition niki démb nag Mozambique dafa daal di daan équipe bu rwandaise bi 2-0 ginnaaw seen témbo ak li nga xamante ne moo di Bénin équipe bu Sénégal bi nag daal di nañu wutali fële ca diwaan bu Portugal ngir rek mag sa xaritoo bi ñu war a amal ëllëg seen digg ak Brésil ñoom ñi la sax amaloon nañ ab tàggatu ngir waajal rek boobule jongante. gaynde yu Sénégal nag dañu daal di rek témboo niki gaaw bi seen jongante bi ñu doon amal ak waa réew bu Bénin ñeel wàllum juróomeelu bëccëg ci segg ba ñuy segg ci ñu war a dem ca Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023 waaye nag mbir mu doy waar moo amoon ca boobu leen ndaje ci ab communiqué bi ñu daal di xaatim rek niki démb daal di koy fësal njiital fédération béninoise bu football ak comité exécutif bi di xam ne nag ay supporters ñoo ñàkk seen bakkan ci ba ñuy amal boobu le match ngir xool lan moo sooxe boobu le mbir ak li ko waral njiital fédération béninoise bu football moom mu ngi jaale bu baax a baax famille ñi nga xamante nag dañu loru ca boobu le événement te di ñaanal ñi si la ay gaañu suñu borom fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seen ay activité ci fukki xale yu am juróom benn weer jàpp ñaar fukk ak ñett yoo jël nag benn bi rek moo ci dund bu jaar yoon bu ñu sukkandikoo ci xayma bu mujj bu agence nationale de la statistique et de la démographie def rek loolu la nag tax bureau régional bu conseil national bu jëm ci wàllum développement de la nutrition daal di lancer rek juróom benn weeru campagne jëm ci wàllum sensibilisation fële ca diwaan bu Kaolack ñeel li nga xamante ni moo di bonne nutrition sur les bases aliments complémentaires reportage El Hadji Amidou Sow ba ñu teewal ca boobule diwaan. journée régionale de la nutrition célébré nañ ko fii ci Kolda bi quartier bi ñuy naan Médina Chérif ci ay mobilisation sociale ginnaaw suñu sukkandikoo ci Idrissa Kane moom mi responsable du bureau conseil national de développement de la nutrition ci région yu Ziguinchor Kolda ak Sédhiou mobilisation sociale boobu am na solo bu baax ndax dina tax ñu xam ci aliments complémentaires yi. li ñu dajale fi tey mooy def benn mobilisation sociale ci wàllu li ñuy woowee alimentation complémentaire ñëpp xam nañ ne xale
ba mu am juróom benn weer weenu yaayam kese mat na ko dunde waaye laata après juróom benn weer yi il faut que mu yokk ci li nga xam ne moom la ñu woowee alimentation complémentaire léegi nag ñu ñëw ñun ngir fësal loolu sensibiliser communauté yi ngir ñu xam importance alimentation complémentaire à partir de 6 mois mobilisation sociale bi dafa bokk ci benn campagne nationale bi nga xam ne conseil national de développement de la nutrition mu ngi koy def ci Sénégal yépp ci wàllu digital ci wàllu émission rajo ci wàllu émission télé waaye mobilisation sociale ci la bokk. ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci jàngat agence nationale de la statistique et de la démographie ci atum 2019 aliments complémentaires yooyu dafa am ay normes li muy laaj loolu moo waral fii ci Sénégal ci fukki xale yoo jël kenn rek moo ci am dundin bu baax. ci Sénégal fukki xale yoo jël rek benn bii rek moo am dundin bu jaar yoon su fekkee xale yi nga xam ne dañu am juróom benn weer ba ñaar fukki weer ak ñett ma ne ko waaw loolu ñu ngi sukkandiku ci études yi nga xam ne ANSD agence nationale de statistique et de démographie moo ko defoon en 2019 buy wane ne xale bi nga xam ne dundinam dafa jaar yoon ci ñi nga xam ne am nañ juróom benn weer ba ñaar fukki weer ak ñett ci fukki yu nekk kenn rek moo ci jaaral yoon ndaxte alimentation dafa war a jaar yoon alimentation dafa war a varier maanaam dafa war a am les différents groupes d'aliments ndaxte yaramu nit dafa soxla nutriments yi nga xam ne ñoom ñëpp mënuñu nekkaloo ci benn aliment il faut que am diversification bi te suñu xoolee suñu dund na xale yi diversification yi demeewul noonu. ginnaaw xale bi bu mu juddoo bi muy am juróom benn weer lait maternel mi lañ jàpp ni mooy li gën ci moom ndax moo koy permettre pour mu mun a màgg te lépp lu mu soxla mu ngi ci waaye ginnaaw bi mu amee lu ëpp juróom benn weer gis nañ ne lait maternel bi dong du doy pour couvrir besoin nutritionnel donc loolu moo waral ginnaaw xale bi mu amee juróom benn weer bébé mi am ñaar fukki ak ñeenti weer ñu ngi ñaan ñu yokkal ko ci ay aliments yu diversifiés yu seen ak yu nutritif. football kat sénégalais bi di Idrissa Gana Gueye ànd ak ñenn ci membre yu fare ci association For Hope ñoom nag daal di nañu dem rek ca centre national hospitalier et universitaire bu Cotonou ngir rek daal di nemmeeku xale ya nga xamante nag dañuy dund ak doomu jàngoro ji di sida bile association nag daal di na fas yéene amal ab don matériel médical ngir rek gën a mën a jël en charge ndaw yi nga xamante nag dañu nekk foofu ca diwaan bu Bénin tey dund ak doomu jàngoro bu sida ca boobule occasion nag ab certificat don nag daal di nañ ko xaatim diggante bile association di For Hope ak programme santé de lutte contre le sida ay équipements médicaux bu toll ci lu ëpp ay millions ci suñu koppar ñu ngi koy xaarandi semaine yi di ñëw maanaam ay bis yooyu di ñëw fële ca Bénin ngir rek gën a mën a jël en charge ñi nga xamante nag ay ndaw lañ tey dund ak doomu jàngoro bu sida ci fàttali ñent ci ay projet bile association nag mu ngi ko daal di jëmmal rek ba projet yooyu mu ngi en cours yu ci mel ni jël prise en charge yu médico biologie yu toll ci téeméeri ndaw yi nga xamante nag dañuy dund ak doomu jàngoro bu sida naka noonu créer benn espace psychosocial fii ci diwaan bu Ndakaaru waaye tamit defaraat unité de traitement yu VIH sida pédiatrique yu toll ci juróomi réew yu nekk fii ci diwaan bu Afrique waaye tamit maye juróomi téeméeri bourse d'étude rek ndaw ñi nga xamante nag dañuy dund ak doomu jàngoro bu sida. kuréel gi ngànk rëbbkat yi fara ca diwaan bu Pakaaw Dar Salaam ñoom nag daal di nañ delloo njukkal bu baax a baax Madjimé Dramé ca ñaar fukk ak ñaareelu édition bi doxoon ci ndaje bi nga xamante ne moom lañ jagleeloon rëbbkat yi ay ñu jóge ci sous-région bi yu ci mel ni Gambie Guinée Bissau ñoom nag daal di na woon teew rek boobule activité boobule ndaje nag amaloon nañ ko ca diwaanu Sédhiou Karamo Daffé di yoroon kàddu bés ba àdduna si suñu micro naataango ba fa di Mame Ndiaye. association bi. dafa duré daal depuis presque plus de 20 ans dañu organiser la grande rencontre annuelle des rapkat si biir seen dëkk bi Dar Salaam Pakaaw ak seen rencontre bi dafa am ampleur jusqu'à ce que rapkat Guinée Gambie Mali ak Guinée Conakry yëpp day profiter occasion bi pour ñëw fii ñu échanger seen pratique rencontre bi dafa am
ñaar volet parce que seen maam Madjuma Dramé rapukat la mais tamit sëriñ la sëriñ bu mag la guérisseur bu mag la tamit moo tax waa Casamance yi waa Sénégal waa Gambie yëpp dafa xam Madjuma Dramé. pour organisation sas yi seen jafe-jafe mooy xam nga sas il faut que ngay utiliser arme ñu ngi ci état day fonctionner ak loi boo yore arme il faut nga yore kaytu mais malgré tout bon les chasseurs à travers l'organisation de cette ziara là se sont organisés et on a mis en place une association culturelle qui est actuellement reconnue au niveau national et nous dañuy liggéey ensemble ak ministère de la culture. ci bile élément sax la ñuy jaar rek daal di ndar képp xibaaru marax yi.